mboolem mi nag ngeen baal na xaq ñu sànni tuuti ay kàddu ndax ay jullit bu ñu dajee bala ñuy teqali ko war nañoo delloo si seen bopp ci yàlla ndax xol ni ñu ko faral di waxee rek mu mel ne mbubb mi ngay sol day dem ba tilim aajowoo fóot xol nag li koy tilimal du lenn lu dul xol a ngi mel ne seetu bu jàkkaarloog liñ ciy seet te dëngul duuxul tilimul la ngay seet day mel na nga xam ne noonu la jëmm ja mel te du soppi ko dara waxtu woo xam ne seetu bu wëlbati ku na wane gannaaw mooy xol bi boroom gëmul yàlla kooku moom leeru yàlla du ca dugg mukk du am fu mu jaar bu wëlbati koo tuuti waaye mu xaw a jeng xam ngeen ne suwar yi cay feeñ maanaam image ya day déformé noonu mooy xol jullit bi gëm te ngëmam matul bi wëlbati ko jàkkaarloog li muy seet nag lenn rekk ko mën a tënk mooy seetu bi taq seetu bu saltee ba tilim ba tey li ngay xool du la leer loolu mooy jullit bi nga xam ne gëm na dëgg li ñu gëmlu waaye am nay bàkkaar bu ñu jëf taas lay def ci xolam maanaam tomb bu ñuul lay def ci xolam na mu gën a baree la bàkkaar ba gën a baree la xol ba gën a tilimee nit ki day dem ba julli ñaari rakka wala toog fi béréb fàttaliku boroomam dox 3 kilomètres dem dellu see ko gën a yomb ndax nit lu bàkkaaram gën a bare rek la ko jaamu yàlla di gën a jafee kon xol seetu bi nga xam ne dafa wëlbatiku jàkkaarloo suwara bi ñu koy won buñ ko fompee ba mu set te mooy nit ki tuub ba amatul bàkkaar na ko gënal lay mel bu fekkee ne it seetu bi dafa xóot dafa ni ñu koy waxee dafa xóot dafa konkaaw mooy mu tàlliwul ñi seetu di mel dafa def nii xóot xam ngeen ne suura ba maanaam image bi muy seet day déformé du mel na mu war a mel naka noonu bu dooxloo ba mu ëpp itam convexe ba tey image bi du mel na mu war a mel kon seetu bi nga xam ne mooy wan boroomam boppam ba lu ca ne mu gis ko day set jàkkaarloo kanam gi te tàlli ñaay kon jullit noonu la demee ci digganteem ak leeri boroomam kon waxtu wu nu dajee rek fu nu dajee war na nu jëlloo soo xol loolu mooy tax jataay am njëriñ tax dañ ne yomal xiyaam bépp jataay boo xam ne nit toog na fa ba jóge fa te fàttali ko fa yàlla ak perte la yomal xiyaam ndax nit waxtu woo xam ne mu ngi génn àdduna dundam gépp la ñuy tàllal lal ko ci kanam mu mel ne malaan mel ne ndes gi bépp béréb boo xam ne weesu nga ko te di fuloo ca lenn loo xam ne di lu am njëriñ la ci sa ëllëg day mel ne dañoo rocc ci bant yañ ko ràbbe woon foofa dara du fa nekk mel ne mbubb mi ngay solit bu dee def léeg-léeg ñu rocc morso day dem ba dutula suturaal noonu la sànq sa dund ci àdduna mel waxtaan wi nag dañoo sàkkoon tem daanaka ñaari tem yoo xam ne maanaam ñaari onwaan ñoo xam ne bu ci ñàkk wane nañ ko nee nañ ci waxtaan waaye sorewuñu mën nañoo yëpp mën na ci dugg bu njëkk bi moo doon dañuy wax mbokk gi nga xam ne moo war a nekk diggante jullit ñi ñu xamante miinante di ziarante di diisoo bokk jublu bokk lu ñu bëgg bokk lu ñu bañ di dimbalante di fàttalente di waarante benn bi moo doonoon xale yi ak lislaam ci jamono ji nu toll bu ci nekk di lu am solo bi nga xam ne mooy mbirum gone yi ak lislaam moom day lu tiitle ndax jamono ji nu toll ñu nu demee te muy loo xam ne li umpul kenn tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu borom daf ko indi woon ngir yërëm bindee fii mu ne innama ana rahmatul muhdaati duma lenn lu dul yërmande yàlla ji mu jox bindee fi leeraloon nañu ni mu nekk yërmande yàlla ci mbindeef yëpp jullit ak yéefar waxoon nañ ne yomal xiyaam ni mu misaale woon tiisu taxawaay ba ak yàggaayam moom doo nga fay xet li mbindeef yi ba suñu borom àttali ndax kenn ku nekk ngéejoo woon nga doonte da ngay dem safara sax
te nga jóg ci tiis woowu waxoon nañ ko kooku nag nga xam ne suñu borom daf ko indi ngir yërëm bindee fii itte woo woon na seenu mucc ëllëg ndax xam na ne àdduna moom amul solo nee na àdduna ba ko suñu borom bindee ba léegi mosu koo xool ndax ñàkkal ko solo mais àdduna bañ ko peesee ak laafu yoo ma wat ko na suñu borom giñ ne bu fekkonte ne gën naa diis laafu yoo lu bon bon ku ko weddi doo ci mos benn góox kon àdduna suñu borom ak yonentam xamal nañ ñu ne amul solo ndax buñ la mayoon àdduna ak yi ci biiram lépp it ngay xewlu ga gën a mag bis boo tolloo ci sukuraat dana mel ne mosuloo caa jaar ki gën a sonn ci àdduna gën cee am naqar ak tiis gën cee tawat gën cee ñàkk gën cee sonn ñu gën ko cee wayafal yaa ngi moom ay yem képp bu ngeen tolloo ci sukuraat la fa nit di gañee nit mooy ko fa gën a bari wattandiku te gën ko bari topp rek ak ka ko gën a bari fàttaliku ëllëg ndax fàttaliku bi di tiit doonte jëfewoo ko sax loo am njëriñ la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne su borom du boolee ñaari tiit wala ñaari ragal ci doomu aadama képp koo xam ne sa ëllëg tiit loo na la nga xalaat jéggi siraat xalaat traayu bàmmeel ak suuf si ni mu diise ak ni nit gaaw a xëje fàttaliku sukuraat fàttaliku taxawaay ba boo ko dee fàttaliku ba tiit am ci naqar lu bon bon suñu borom dana la fegal njàqare loolu nga amoon ëllëg dana la ko fegal ndax yow mi ko fàttalal képp kuy xisaab sa bopp it bu ëllëgee suñu borom du la xisaab sa bopp mooy léeg-léeg nga tëdd ci sa lal seet na fi nga jaar ak li nga weesu li nga xam ne jamono yi nga xam ne sax jaamu muyuloo ci yàlla waaye defuloo dara sax nga xam ne ak perte la te dund gi benn yoon nga koy am doo ko amaat beneen yoon te loo ci deful boo xasee ba tàmbalee dee wéy na raw na la ba faw ngay fàttaliku loolu di fàttaliku li nga perte nga jéem cee dabaatal la nga mën di fàttaliku li ci sa kanam mu leer na la li nga xas ba weesu moom loo ci defu rek perte nga ko te bu ëllëgee gannaaw genn noo gi rek mu dem dellu si te jaamoo ci yàlla delloo si woo ci sa xel ci yàlla xamuloo ci njàqare wala tiit seetuloo ci sa bopp ndax foo jëm ëllëg seetuloo ci ku la gañe ci jaamu yàlla seetuloo ci dara genn noo gi rek lañ wax ni ëllëg perte la ci doomu aadama bi kooku nga xam ne nag moom la suñu borom indi muy yërmandeem ñeeg bindeef yëpp ittewoo woon na mbiri jullit ñi ba wax lépp loo xam ne luy ñëwi la ba ba saa di taxaw xadis bi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis julli na suba dal di jóg toog ci kaw minbar bi di waare ba tisbaar jot mu wàcc julli dellu si toogaat ci di waare ba takkusaan jot mu dellu si waat julli ko taxawaat toogaat ci kaw minbar bi di waare ba mu soog suñu borom mu dellu ci kër ga bépp mbindeef boo xam ne da nga réeral ñaari nit wala ñetti nit tudd nga sa tur ak sa tur ndey ak sa turu baay képp koo xam ne kii juróom benn nit topp na la ak foo leen jaarale ci yoon wu jub wala yoon wu dëng ak nañ lay topp yow ma xiyam xaq ji ndax réeral nga leen réeral noonu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko saxaaba yi nee ñu ña ko ca fàttaliku nañ ko ña ko fàtte nañ ko tur yo nag la ñu mënul a jàpp ndax tur yoo xam ne du turi arab tur yoo xam ne tur yu nekk ngi ci ba àdduna daj duñ ko mën a jàpp ñoom waaye fàttaliku nañu bari nit ñooñu nga xam ne ëllëg daañu fi ñëw bu fàttaliku nag mbirum lu ñuy wax almasiixu dajjaal mu di jaam bu suñu borom di indi ci mujjub jamono nga xam ne yàq rek a koy tax a jóg te dana yóbbaale bu keroogee yoonu safara wi day fees dell yoonu àjjana wi ne wéen nga xam ne bu fukki junni nit dee bu kenn nit demee àjjana bari na nga xam ne mucc lu jafe lay doon mu xalaat ne loolu xëy na buñ ko dee seet ci suñu réew mi rek day daal di doon lu sori ci suñu xalaat ne ak seegul waaye bu seetee àdduna bépp ñu seet li ci jullit ni ñu néewe gis jullit ñi itam ñi ci jubal dëgg ni ñu néewe daanu xam ne amul ci loolu lépp lenn lu jafe wala loo xam ne lu jomb la lu mënul la nekk léegi nag kon bu ñu dee waxtaane mbirum xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg di dajeeg àdduna bu doy waar àdduna boobu nga xam ne ci lañu jëm te muy àdduna bu tiitle àdduna bu bari ay pexe ak i yàq ak i réer ak nit àdduna boo xam ne dana jafe nga gis koo roy wala ku lay wax lu lay delloo si àdduna boo xam ne nit ñi dañuy fab fa ñu waroon teg yàlla ñu teg fa xaalis àdduna boo xam ne doomu aadama yi seen intérêt dong la ñuy seet àdduna boo xam ne nit ñi
bu ñu doon yàq diine ji du leen jaral mer du leen jaral jóg waaye li ñu am buñ ci jëlee fiftin rek jaral leen jóg jaral leen xeex jaral leen xuloo jaral leen tàggoog seen i mbokk bu topp ci adduna boobu di wéy ba màndarga yi ñu ci waxoon yépp ci ay bon ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan toll ci béréb boo xam ne jamono joo xam ne ki tëyee diineem day mel ne ku nëpp xalu safara ci metti ci moom day tumuraanke kenn doo ànd ak moom lu mu wax ñu weddi ko ko seen jàdd lu mu def ñu dindi kenn du ko mbokkoo dañu naan li muy wax dafa metti li muy wax dafa soxar du dafa tiis du ñu nangoo dégg dara loo xam ne ni lu dul seen bànneex ñu tàmm seen bànneex ba ki leen di wax seen bànneex la ñuy déglu nga xam ne nit ki bu toogoon fii di jàng alquran ñu néew fay taxaw bu ñu jàng ay xasaayit lu ma juróom-ñetti nit dafay taxaw waaye buñ tegee musique fii wala ñu tekkum po day fees dell xaj nga xam ne doomu aadama yi waxtu weeru koor jotee fan yu njëkk yi ñu ci bari moom la ñuy woor buñ ko weesoo dootuñu woor ba ñuy wori te li leer moo di ne bu fekkonte ne dañu ne woon ku woor ba jant so ñu jox la 100 000 francs bari na si ñoo xam ne ñu dootuñu dog mukk bu weer wi jeexee sax dañuy bëgg ñu tegaat ci weneen weer te xam ne xel liñ koy fay ci koor gi day ñu roowul ak 100 000 francs ñu roowul ak million ñu roowul ak sax ak milliard ndax loo xam ne lii muy adduna ji lu mu bari lu mu neex yow xamuloo da ngay xëy suba ñibbi àllaaxira xamuloo da ngay gont te xew-xew boobu bu xasee ñëw jeex na amatoo dara looy fàggu foofu moom kenn dootu fa fàggu lu waay fàggu fii rek la koy fàggoo xale yi nga xam ne nag dañoo bëgg a jóg ak ñi soog a jóg aajowoo ku leen yar yee leen jubbanti leen te ñu leen waroon a yar ñoom ci seen bopp xamuñu lu digg yar ndax jaaruñu ca dañuy faral di wax naan waajur yi tubaab di wax dañoo démissionné maanaam li ñu doon leem dañoo mujj rocc seen buum bàyyi takk jéematuñoo takk ndax góor wala jigéen am doomam mënatu la yilif doomam mënu koo digal mënu koo tere bu ko jegee daf koy fatankal du bëgg lu du mu dem fooyi du toog waxtaan ak moom du ko xupp du ko def dara bu ëllëgee dana layoo ak moom te bu layoo ak moom xale bee koy yey tax ab yar moo jiitu ci doomu aadama te ku ko amul dañ ne nit ñetti xeet rek la xeet wi nga xam ne aaju woowu ñu yar ku leen yar ñu jub ku leen yarul ñu jub ñooñu ay benn nit lañu ñooy yonent yi ak yeneen yi ñeneen nit ñu néew ci Abdul Qadir Jilaani radiyallaahu anhu bu mu koy misaal boo tudd na ca Sayyiduna Xadir tudd na ca ku mel ne Uwaysul Qarani waaye ñeneen ñi ci des ñëpp mooy ñi gën a bari ñeneen ñi gën a néew mooy ñi nga xam ne yar jëriñu si ñoom dara loo leen wax mu dugg ci nopp bii tarte nopp ba ca des ak ñi nga xam ne fu ñu dégg loo xam ne lii waxtaanu yàlla la bu leen jaral toog dañuy dal di dem boo leen waxee dëggit ñu def la noonu dootuñu ànd ak yow dañ lay teggi dootuñu taqoog yow dootuñu jaxasoog yow dañ lay wattandiku bu baax ak ñi nga xam ne fu ñu déggee dëggit sàkk luñ ca teg ñoom ñëpp mu di jaam yoo xam ne dara lu jëm ci ñëw wala diine du dugg seen xol mukk fu ñu ko déggee sàkk luñ ca xol wala luñ ca teg wala ñu contre ñi gën a bari ci nit ñi nag mooy ñi nga xam ne bu ñu leen yaree ñu yaru jub mucc ci ëllëg mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira bu ñu leen yarul mbedd mee leen di yar ak rajo yi ak télé yi ak cinéma yi ak roman yi ñu dal di jàdd yoon wi jaar yoonu texee di ba ëllëg ñu sonn daañu sonn waaye seeni waajur daañu sonn ndax daañu layoog ñoom ndax gone boo ko amee war nga koo xamal ahkaamu tawxiid yi ci gën a élémentaire ate tawxiid mooy lan mooy xam foo war a teg yàlla nga teg ko fa mu dëkk ci xol bi ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne yiwa ca jiitu maanaam tawxiid a ca jiitu te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox lan mooy ahkaamu tawxiid mooy xam yàlla tabaraka wa taala nga xam ci lu doy a xam ndax te tawxiid yi xóot nañ ci waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo xam ne dara melu ni kenn mun la xalaat sa xel ba xam la yàlla mel suñu borom tàmbaleewul fenn te du yemi fenn amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm programme ne lépp suñu borom amul tey ak ëllëg wax nañ ko ba tàyyi amul démb
kon lépp a teewandoo fi borom fi moom suñu borom kon loolu moom la ñuy wax yàlla noppi na ndax foo mën a jaari ba war a mucc xam na ko ba noppi ndax gannaaw amul ëllëg ak teeyam ci moom kon dara ump ko nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk a mucc gis na ko ba noppi kon forcé wul nit ki ci na dëng wala na jub déedéet daf koo xool ba mu jëf ba noppi mu arrêté loola mu jëf ndax amul ëllëg amul démb moom yëpp a teewandoo fi borom mu xam ne kon suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu lu dul coobareem du am ñu xam ne bind na ay malaayika te malaayika du lekk du naan ñu ngi ci asamaan si nekk ci suuf si ay xeet yu bari lañu xamuñu lu dul sabbal si borom ak màggal ko ci loolu lañu ci la ñuy lekk ci la ñuy naane duñu lekk duñu naan duñu mooy yàlla amuñu bànneex lu dul sabbal yàlla ak màggal ko ak warmaal ko ñu xam ne suñu borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doom aadama la ñu doon duñu doon ay malaayika ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy ndax bu ñu doon malaayika nit ñi duñu leen mën a roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne genn wàllam nit la genn wàllam di malaaka sax sëyul woon yorul woon kër kon loolu nit ñi mënuñu ko cee roy waaye Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp nga xam ne moom suñu borom daf ko may ci kattan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kaawteef waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat ñu war a gëm ne malaayika yonent yépp suñu borom daf leen a matal mat gu mat sëkk waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk dañuy naan di xiif di mar di fàtte di ñàkk di tawat di wér lor di leen dal ñuy sonn lépp lu ñuy def ñu di ko def ñu gëm ne yomal xiyaam saa day taxaw ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi ton ci sa ñaari mbagg yi loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy régler su boo ameel doomu aadama wala lu sol ne bën bënu pësëx bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel muy ndey ak baay nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg ba ci ñi nga xam muy jullit muy ñeefar kenn ku ci nekk koo ko ameel nga xam ne njëriñal àdduna lu am la waaye njëriñal àllaaxira ko ëpp ko solo te suñu borom dana nattu jaam bi xañ ko àdduna ngir ëppale ko àdduna ngir bëgg koo xéewal ëllëg xéewal gu mag boo xam ne day taxaw ca raw fa yonante ya taxaw mu xañ ko àdduna ngir loolu mu wóor ko ne lu ko mën a dalit lu metti metti waru koo naqar lu ndax jullit moom bu xasee ba di jullit gëm na yàlla la te lépp lu ko dal yàlla tawat jooju mu tawat wala ñàkk googu mu ñàkk ki am boo xamoon daf koy ñee ndax li ko suñu borom teg te mu wóor ko ne ay maqaama yu mag rek ëllëg lay doon ñi nga xamee ne dégg ngeen ko ci wala fal wi te yàlla moom xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal ku yàlla fab nattoom ba teg la ila axirihi nga xam ne kon jullit xale bi war nañ koo xamal ne gannaaw moom dafa soog a jóg te war a defar adduna war a defar alaxiraam war naa wàññi poxam mu xam ne adduna am ak alaxiraam yëpp a ngi ci kanamam te war na am meloo woo xam ne bu ko melowul dana sonn ci adduna am meloo woo xam ne bu ko melowul bu ëllëgee alaxira dana sonn bu fekkente ne moom xam na ne gannaaw yàlla lépp suñu borom ko teg ci loxoom ci kaw yar biñ koy yar ak góorgóorlu boppam gi muy góorgóorlu boppam mu wóor ko ne lépp lu mu am moo ko sonne lépp lu mu ñàkkit moo ko sàggan mu wóor ko ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def sa morom gàññee na la ko ëllëg ba nga koy def yaa ngi jànloog moom mu wóor ko ne adduna bi mu jëm ëllëg war na jàng xam laajte waxtaan ba yeewu bu mu ëllëgee kenn du ko mën a jaarale yoon woo xam ne wii du yoon wa gën bu ëllëgee du gis lu dul noonu ba loola nax ko kon bu fekkee ne def nañ ci boppam ne ko sa adduna ji dangaa war a am melo woo xam ne melo lañu tuddee valeur ndax valeur yaa xam laajte waxtaan jéggal tuuti solo ci nit jëmm mooy valeur benn jikko ju rafet la dana jox nit valeur nit ki war na ko sàkku ci bi muy ndaw te muñ moo koy jox gannaaw yàlla bu ko yàlla bindewul ndax nit ñaar la nit ñu baax ñi ñaar lañu karim ak hakim karim mooy ki nga xam ne yàlla daf ko bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko sàkku ko sonn ci noonu la ko yàlla bindee hakim mooy ki seet ba xam jikko yu rafet yi ni mu gën a yi ci des mu xam li am maanaa ak li ñàkk li nu dara te du dara mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam góorgóorlu tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam kooku mooy hakim jikko yu rafet nag bokk na ci liy jox nit valeur bokk na ci liy jox nit valeur jikko yu rafet yu ñëpp muy laabiir muy yéene ñëpp jàmm muy ñàkk kañaan
muy wattu sa lamiñ muy amug yawute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen bokk na ci itam xam adduna gi xam goo xam ne da ngay xàmmee li ci nuru dara te du dara ak li ciy dara am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la moo di muñ bu doom aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo boo dee ànd ak nit ki doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ li ngay tànn mooy ku lay mën a jëriñ njëriñal àdduna nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoog ak njuumte ndax maam Cheikh dafa ne laa tattaxis uxayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi booy wut xarit nanga seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam nga xaritoo ko mu jubbanti la jëriñ la ci adduna jëriñ la àllaaxira waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq ak ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb ñu daan ko toppatoo di ko seet teg ko fu am solo te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg yàlla xaalis lañ fa teg loolu lépp lu dal koy fàtte xale yi mujj juddu nag ñoom ñoo koy gën a umpale dootuñu ko teg muy dara parce que yoo xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla dañ naan dafa fanatique dafa tardé dafa yeewul te fekk ne kooku rek a yeewu ki nga xam ne itam dafa am kilifa dañ naan amul bopp amul fulla amul fayda ñu seet ne liberté am na solo waaye dafa am ay limite ak it nan la l'islam gisee liberté l'islam liberté gi mu may doom aadama li ko limité mooy xaq yi jaam ñi ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaan ak mu ko itteel nga yooxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam ni muy wax rek sax ameel nga ko xàq joo xam ne bu ëllëgee nañ ko seet l'islam valeur yi muy joxe moom rek a mën a yor adduna ndax bu ñu seetee réew yi gën a développé ba léegi amuñu jàmm ba te ay catastrophe yu naturel ak yu humaine ay xeex ay rayante ay géej yu baawaan di nangu ay kër ay safara yuy lakk ay àll di rakk alal ji nit ñi amoon nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna bu mag loo yóotu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku bis boo ko amee it daanaka da ngay mel na nga meloon rek kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg amul dara lu jar ci adduna sàggane sa ëllëg te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk téeméeri at wala juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at nga jënde ko nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat lu ëpp peppi su fi ci at nga jënde ko lu néew aji jaay jooju moo jaay perte ndax dañu ne ëllëg yomal xiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte waaye nag daañu ko xam bala yomal xiyaam ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat dañuy indi jëfam yépp teg indi pas-pasam yépp teg mu jàlloog ñoom bu boobaa rek lay daal di tàmbalee xam li nga xam ne ca la jëf ak dundam ndax nit ki yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nit ki ci li mu dundee rek lay deexee kon nit adduna bu bind bu dul mokk la bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees njàng mu dul mokk la te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème indi ay soxla indi ay xalaat ba nga xam ne daf lay doy sëkk ba du la ci wàccal sax diggante boo jaamoo yàlla yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si ndax lu yàgg-yàgg ki nga xam ne dafa def bëccëgam gépp ak guddeem gépp mu di julli kii def bëccëgam gépp ak guddeem gépp muy sabablu du ko gën a demin mukk ci àdduna du ko gën a jekk du ko ëpp wërsëg du ko ëpp alal te kalee ko gañee ëllëg yomal xiyaam kon àdduna dañ koy jox wàllam rek cëram ëllëg it ñu bàyyil ko cëram xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg kon bu xam ci sirkal mag ñi moom la wëlbatiku gën a yomb ndax xam na ne dee soreetu ko xam na ne li mu weesu lépp bu ko jàppee ne lu mu perte la li mu desee xamul nu mu toll bu fëj ci yéene tabax ëllëgam moom ku ko ne delloo si sa xel mu delloo si xelam waaye xale bi nga xam ne xamagul dara mu mel ne
bol boobu ñu tooyal ba mu tooy nga xam ne fi mu ne ci loxoom moo koy melal na mu bëgg mu mel ko ndax xale buy soog a juddu dañu ne xol bi day def ay tupp bu ne benn tupp bu ñuul ne benn bu weex xam nga ne tupp yu ñuul yi mooy wàllu seytaane tupp yu weex yi mooy leeru yàlla suñu borom bu fekkee ni mu ngi tàmbalee jaamu yàlla tupp yu ñuul yi day far ba jeex mooy borom xol bu leer boobu nga xam ne su ñaanee yàlla mu may ko bu tuubee mu jéggal ko bu ñaanalee keneen it ñaan nga nangu bu deexee texe fu mu jaar itam malaayka yi dañ koy jiitu di xàll yoon yu muy jaar di ko ñaanal ak mucc ak njëggal ak texeg ëllëg borom xol boobu nga xam ne dafa sàggan def bànnee xam muy njiitam lim bëgg rek lay fexee am di dund ni bàyyi ma yi dunde nga xam ne bàyyi ma de xam ngeen ne bu aajowoo lekk day farlu ci lu mu lekk rek bu maree farlu ci lu mu naan bu sonnee goor di noppalu wala mu nelaw nit ki nga xam ne bànnee xam la jiital topp ci rek te du delloo ci xelam dund googu lay dund te bu ëllëgee nag bàyyi ma bi moom gën ko demee ndax bàyyi ma bi kenn togg ko jëf àjjana ak safara yoonam nekku ca bu yemal xiyaamee ca taxawaay ba mu fayontee ak moroomam yi fayonteeg nit ñi ndax bàyyi ma bi ko mbëkkoon sax ay bëjjën te moom amul bëjjën moom la ñuy saxal bëjjën kooka ñu xañ koy bëjjën mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon doomu aadama yi ku ci jaar ak ñoom ci koo xam ne fii sharia mayewu ko kooka itam bàyyi ma bi day fayu ci moom bu ko defee bàyyi ma bi moom dañ koy dal di jëri mu nekk suuf ndax xaw ne yàlla te ni kuntu turaaban ak a neexoon man nekk suuf mel ni bàyyi ma yi waaye du ko mën a nekk ndax suñu borom daf ko bind muy doomu aadama mu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar xamal ko li mu war a def xamal ko li mu war a moytandiku defu ko lu dul topp bàyyi ma mooy in humu illaa kal an'aami bal hum adallu sabiilan doomu aadama bu kon war nay xalaat li ci kanamam muy toog loolu bërëb boo xam ne day ñeet di delloo si trahi bàmmeel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ma seet naw nit naan ko mën a jaamu yàlla la day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku du weer buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam mu ne kooku day fa ngeen ko teg néewu fa waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jot ci gémmiñam daf koy fàttaliku di ko waxtaane mu daal di ne waaw kañ kooku mooy waaja ndax dee moom ku mu nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la doo nangoo boo ko faralee fàttaliku doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna te jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg boo gisee ñu naan toog benn bépp xalaat senn saa rek ngay xalaat li ci sa kanam moo gën jaamu at yeneen ulama yi ne moo gën jaamu téeméeri at delloo si gi mu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal ndax boo dee fàttali ko doyee day tax nga ragal yàlla ragal bàkkaar boo dee fàttaliku sukuraat day tax nga ragal xisaab ragal xaqi jaambur yi bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam tiraayu bàmmeel naan tax nga wattandiku yenn ti moy yi taxawaayu bis penc ba noonu ñu ne nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jóg jëm ci àdduna boo xam ne dana wuuteeg nun àdduna bi nu nekk ndax fi mu ne bu ñu seetee ñi gën a bari ci nun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam génnuñu ci ñuy moy ak ñuy sàgg nag lu ñu mën a def ñu ngi ci lislaam léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloosi ñu dellu gannaaw te loolu rek xéwalu suñu borom la léeg-léeg ñu tiim ko dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqali ko moom ñu xëy suul ko gisatuñ ko léeg-léeg seen xel di dem ci moom loolu rek dana jàjj nit mu dem waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw ñu jare ittewoo seen mbir la ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne lu tax yaru la nu woon démb te yarub tey nit ki day delloo si xelam xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la déedéet xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu dañuy dugg ci biir àdduna bi fu ne la ñuy dem ku ne la ñuy dajeel xew-xew yi xew yu mësula xaw yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon bàyyi yi xamuñu ko woon dañ koy fekke te lii wëlbati si nit ñi bari seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay mu gën a bari doole lool
xale yi li ñuy def moo di waxtaan ak ñoom ndax ku am njabootu tey doo noppi de boo noppee rek bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle moom dana sonn waaye da nga jaaxle da ngay dëkkal ci noppam di ko wax li koy lor di ko xamal na nga koy lore di seet ña muy àndal di seet ña muy toogaaleel ndax mag mi sax ci boppam bu fekkee ne day des lu mu jot lekk nu ne la xolam di mel bu dee ku mu jot ànd ak yow taxoog yow loolu jëf ju ne mën na koo def jullit bi day tànn béréb yi muy dem di tànn ñi muy àndal di tànn ñi muy taxool ak ñi muy xaritool ndax fa inna muqaarin bil muqaarin yaqtadi fa inna qarinan bil muqaarin yaqtadi yonent bi sallallahu taala wa sallam dafa ne nit ki ifaal kul ma chita tafal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shaklahu lekkal lu la neex waaye loo lekk rek ne wér ne na mu mel la sa xol di mel ba ngay tàggoog moom bu fekkee ne lekk nga lu xaraam doo ñaan ñu nangu ko doo julli ñu nangu ko te lu xaraam loolu fekk ñu ci sa biir daf lay xiir ci moy daf lay xiir ci sàggan daf lay tàyyelloo jaamu yàlla fekk lu xaraam loolu nga ci sa biir bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom di taqoog moom da ngay mujj mel ne moom ngay doon rek mooy waxaale leen man chita tax du chek la ko da ngay mujj nekk di melow nit kooka melow bi ci nekk ci moom yëpp nekk ci yow ndax boo gisee ñu wax sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la nga gis ko sa xel dem ci yàlla mu di la ko faral a fàttali ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo si ëllëg di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayal noonu lay taxee nit ki di ko ñàkk ëllëg bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam yu rafet day dal di néew la ay bàkkaaram bari loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan jànloog moom it teewul ñu xeeb li ñu daan def ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis teew gi nga xam ne moom la suñu borom jàlla jalaaluhu di teewee ci seen xol ba mel ne dañoo jàlloog moom gis ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def yàlla teew ci seen xel teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew ñu seet seen morom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñooñu du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen morom yooyu loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow gannaaw yow ab sàmm rek nga te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmme woon foo toll kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melow rafet mu soog la ci mën a roy waaye bu fekkente ne yow mi yare yaruwoo ki nga yar du yaru mukk mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon buñ gisee seen influence maanaam li ñu def ci nit ñi du lu dëgër te du dañ ba léegi ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen giseen sax li ñu lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ak ñoom it da ngay dal di jub kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon da ngay xam lu baax rek di ko def ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk ndey mooy l'école bi njëkk ci xale bi kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg ndax bala ñu joti ci bàyyi mi xëy di liggéey di wàcc ak di tukki di dem ak a ñëw di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam yaay ji nga xam ne moom la doom di taqool mooy lekkoon bu njëkk bi te moom la responsabilité gën a rëy te ëllëg moom la ñuy njëkk a layool fekkee ne yaay ji ku yaru la ku jub la ku bëgg lu baax toqi ci xale bi balay agsi buy agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi fekk muy kilifa bu jub gu koy jaarale ci yoonu jub bu ci jógee dem ci mbedd mi fekk maamam yépp noonu la leen seen yaay ak seen baay du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la milieu farlu la milieu muñ la ndax yooyu yëpp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel yaayam di ko xamal ak baayam bu fekkente nag du yaayam du baayam kenn ku ci ittewoo mbirum yar wala ittewoo ëllëgi xale bi wala ittewoo ëllëg bu ngeen taxawee di laayoo ci kanamu yàlla
nga jur ko rek bàyyi ko ni Ibrahima bi di def sequloo ak moom dara bi ñu jox ko mu añ jox ko mu reer jox ko mu ndekki doo ko yee mukk doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak si muy dem waxtu mu ñëwee rek baax na bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin sa yoon nekku ci te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi ku ñu yar la te xam nga ne jigéen de moom la ñuy dénk góor yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yi yëpp ay jigéen lañ leen dénk suñu borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis dana seet ba xam àttan na ko wala déet boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko ñu fab ngëmut gaa ñi nga xam ne ñoo séq diwaan ba te nekk ca gox ba ñu séddal leen ko ñu yenu ko waaye bu ko defee dana ca jëriñu dana ko texeel waaye nag texe gu yem lay doon waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sellal biiram sellal bitteem xam ne muy yare doomam wali ba wala yonent ba lu mu màgg lu mu am ëllëg ñoo koy bokk al ummu madrasatul banina kon yaay mooy école gone yi kon ciir bu njëkk bi moom lañ ko jox bu fekkee def na xaqam def waru garam ba mu mat léegi wajur wu góor wi soog a ñëw moom nag moo gën a jafe la ndax day fekk ki muy yar am xel am ay bëgg-bëgg di dem di dikk te kee moom ba nga ko amee muy yaay ji xale bi demul dikkul kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko ci def ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub xamuñu lu bon nekk ci njub yaay ji nekk ci bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine njàngum diine nag du mën a fanq njàngum àdduna nii am na ci loo xam ne daf nuy xamal daf nuy dimbali ci sunu diine tax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax àdduna bi ni mu demee te jàngul dara xamul dara waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi waaye xale bi ji àdduna bi gëmloo nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku balay ngoon mu agsi fi nun la xew ci fa gën a sori ci sowu day agsi fi nun nit ki jóge fu nekk nga di ko gis mu dikk ku meloon ak la mu àndal xale yu juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu gu du dara lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon nañ xam ne ñeneen ñuy woote leneen ñi ngi ci àdduna nañu xam ne ñi ci lislaam ñi ci jullit ñi du ñu ñuy ëpp doole ci àdduna du ñu ñuy ëpp ay pexe du ñu ñuy ëpp ay jumtuwaay waaye nag ñoo yor dëgg bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg mu wóor ko ne luñ ko woon ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg mu wóor ko ne xam lenn bokkul ak xam lépp ki nga xam ne dafa xam médecine mën a faj tekkiwul ne dafay ingénieur de point G dafa mën a tabax xam tabax gu ne ak lu ne nañ koy bindee nañ koy liggéeyee ba mu taxaw ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire kon bu duggee ci àdduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam lu xam-xam ba bari lu mu yéeme ne ko wóor ne lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk te ñii dañoo spécialisé ci leneen jàng loola xam ko waaye jànguñu lislaam moo leen ci téye dugg ndax bu fekkee ne xale bi dafa am juróom-benni at ñu dugal ko école muy jàng l'école ba am baccalauréat jóge fii dem université bu mu mën a dem moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen léegi li muy jàng li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam te seeni xalaat dong la xalaati doomu aadama dong la ku ko wet di nga seet marxisme léninisme am na fi jamono yoo xam ne nit ñi dañ koo def ne diine
gëm ko muy lu rëy ci moom ñoom ñu fonk ko naw ko lool gëm ko nii nit ñi gëmee yàlla waaye gannaaw xalaati doomu aadama doo nga la woon nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom tënku ci bérébam tënku ci tàngam tënku ci li muy gis kon nit gis-gisam lu gàtt la Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu ak ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem waaye la mu bind du woon alxuraan léegi gis nañ ko leer na alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leew mat ñaari junni at ak juróomi téeméer daanaka leew mat ko te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw lu xam-xamam bari bu mu la nax xam na leekat waaye li nga nekk moom xamu koy gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fay jóge kon les courants de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko te doomu aadama ne ñoom def ko li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal xamuñu woon dara ci diine seeni wa jure leen ñoom ba ëllëgee bu ñu layoon ñoom yey leen ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen kooku kon xale boobu ay wajuram lor nañ ko ndax xamal luñ ko li mu waroon a xam ba lay dugg ci adduna boobu te adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj te mooy gànnaayu am loo yalfandoo ak loo lal te loolu mooy nga wéyal sa gëm jéem a xam lislaam ji nga nekk lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoon ni mu mel yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat yépp loo ci laaj bu soobee yàlla ñu xamal la ko ndax dañu ne xam-xam xaw mu bokku ca ndax dañu ne sàmm bi na bukki yëg lii gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till xam seeni béréb farlu mën a woon ñi jur gi yamale leen fay war a yem moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xekmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la cheikhu taalim bi mooy professeur bi bu la jàngalee tàggoo naa ak yow amee lu la leneen bu ëllëgee sax mën ngaa bañ a rajo wala boo rajo moom doo ko xamati cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar kooku lay yar boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya maanaam ki lay yar xamal la sa diine xamal la adduna bi nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi xam yàqu yi fa ñuy jógee xam na mu demee lépp lu ci nekk war na koo xam waaye lu ci dafa war a jàng lislaamam rek yem ci bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ci lañ koy léeree waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti bëgg a yeete bëgg a leeral na fexee xam lépp Limaam al-Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom xam ngeen ne philosophie maanaam philosophie Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Al-Farabi ak ñi ñu tuddee néoplatoniciens yépp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu ñu bind ay téere di defi conférence di théoriser di walbati nit ñi di leen jàng di leen xamal philosophie di leen indil ay sikk ci diine wan di leen sikkloo diine di leen gëmloo philosophie Limaam al-Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yépp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la du dëgg yépp li tax amul benn taasir amul benn jeexital ci nit ñi philosophie yi dañoo daal dina ñii gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax alxuraan la ñuy wax ak hadis te waaye waxe wu ñu xel loolu nag fanatisme rek dañ leen ko wax rek ñu gëm ko waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wu ñu seen xel ba tax na kon ñoo ñee daan bind li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkk wala ñu deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie Limaam al-Xasaali nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere maqaasidul falaasifati ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif mu dellu si nag soog a bind taxaafutul falaasifati wane ne nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee xadis ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie boo wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci lépp ay hypothèse rek la hypothèse nag fait expérience vérifié wu ko mën na comporter dëgg mën na comporter fen mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñuy wax yépp dara du ci dëgg bu mu bindee nag taxaafutul falaasifati la sooga suufeel turi philosophie yoon ci penku yépp ba ñoom ñëpp ñu wedam nit ñi bàyyi leen wan leen gannaaw dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie mooy Espagne ak Portugal léegi booba l'islam daf ko yilifoon ndax jullit ñi xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen arab yi yilif nañ leen juróom-ñetti téeméeri at
soog fay jóge nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo moo di sàggan wacc la lislaam digle woon waaye ma ne lislaam bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayu lislaam mooy kii mën a defar réew ndax réew boo xamee ne ñëpp wacc nañu intérêt personnel nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaam mu kawe ci kanam yàlla ci bis penc ba nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir ay warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué dara du ci mejj mu wóor la ne yow jullit bi yaay soldat bi aar réew mi bu ëllëgee doo jaay réew mi ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa alaxira yàqu ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa alaxira yow nga xam ne yow jullit bi di xalel ëllëg yaay nekk attekat bi atte nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaaika humul kaafiruun fa ulaaika humul faasiquun fa ulaaika humuz zaalimuun da nga taxaw ci kanamu yàlla loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu leen joxoon adduna ak li ci biir duñ la mën a ger mu wóor la ne yow xale bii di jullit bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi mu wóor la ne xaqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko layooti da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal mu wóor la ne yow jullit bii di xalel bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam baragal loo ko yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ bu ëllëgee dana yokk sa maqaam yi ma xam te dëgg la musal waaye waxtu woo xam ne bii incul maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg mu lor ko keneen ku mu jàngal loola mu lor ko keneen ku mu xamal loola mu lor ko wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji wala nga nekk ci classe bi di waxtaan wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale yooyu li nga war a jàngale di jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji bu sa julli bi boo xamee ne bii nangu nañ sa julli nangu julli ñi topp ci yow ñëpp waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu léewul ci sa biir sa julli googu duñ ko nangu te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleen mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi ëllëg yaay yori réew mi te boo yore réew mi bu ëllëgee ci si biir yéen bu diis la yàlla teg nga xam ne yàlla fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mu gël maqaam mu màgg yi moo di na si jullit yi nekk ci sa kanam ci sa loxo nga am kàttanuk mën cee jëf looy si jëf ci lu baax kenn ku ci nekk la mu jëf yow sa jëf yoolam dana fukki ca jëf ji nga xam ne kenn si ñoom moom la jëf ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war nga def loolu ci sa xel xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réer loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub waaye réew ku ko mën a yorit loo góorgóorlu bu fekkee ne baadoolu yu jubuñu kenn yaru leen kenn jaaralewul leen yoon réew ma lu yàgg-yàgg loo góorgóorlu ba tunday suux ndax jullit nit ñi mbooloo mi mooy peuple bi daanaka ñoo amee réew bu ñu bañee dara loola du sax bu ñu bëggee dara loola sax li ñu bëgg nag nay lu baax nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne lislaam boo ci nekkee bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna mooy loo xam ne lii lu mel ne révolte la wala luy indi ay la képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam bu ëllëgee yaa koy layoo kon da nga jub da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon mooy sharia te sharia moom dafa sopp jàmm nag mbokkoo gi ñu doon wax ci biir jàmm rek la xaj te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp moom nga yéene jullit bu nekk moom nga yéene itam mbindeef mu nekk doomu aadama ju ne loolu sax ci yow nga jëflanteeg ñoom loolu mbokk nag dañu ne alalu yàlla la tax jullit ñi bu fekkee yàlla ci boppam dëpp leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay bi nga xamee ne sharia ci boppam bu fekkente ne fi mu nekk ci sharia fiq buñ ko dee jàng daanu gis ne boo rombee fii xarum jàmbur wala bëy mu laxasu ci buum gi xerandi ko mu wóor la ne minute mu dee te borom jegewu fi mun loo dem waxi ko bu fekkente ne boo ko dindee mu dund yoon sant na la nga làqat ci buum gi mu dund boo xamee ni itam boo ko reyul mu dee yoon sant na la nga rendi ko waaye loolu kañ nga koy mën bu julli ñi defee seen bopp benn ndax boo rendee xar mi ci jamono joo xam ne ni jamono ji la mel nga xam nit ñu bari dañoo dëng
te du ñu def lu jub day daal di do xalaat lu dul ne rek yaa ko tey rey ko da nga maa añaane te mën na lay yóbbu police loolu yëpp li koy waral mooy nit ñi melul nañu war a mel boo gisee ñu naan sarax li muy am doole nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyam ñetti kër ya fa nekk nga xam ne dañuy xëcc jant bi ba yuur nit ñi xet muy bëgg a laal seen bopp ñaq wi labal nit ñi bu keroogee ñu naan ñetti kër ya fa am waxtaan nañ ko ba tàyyi genn kër gi mooy sarax ak li sarax di am doole lebal sa mbokkum jullit ko ëpp doole ndax bu sarax dee benn leblee di fukk ak juróom-ñett noonu la ko ulama yi waxee sarax benn la leble fukk ak juróom-ñett la waaye booba mooy bi nga xamee ne boo lebalee sa mbokk wala sa xarit wala koo xam du def ci xelam lu dul nam la fayee waaye bu jamono demee ba nga xam ne koo lebal du la fay wala nga topp ca ba sonn ca lu nekk dootoo leble ndax koo lebal du la fay kon jullit ñi ñoo xañ seen bopp tuyaa bay leble loolu lépp dafa aju ci yar bi ñuy wax yar bi mooy mën a tax mbokkoo gi itam am yar bi ak njàngale mi jàng moom ngir nit ki ñu limaale ko ëllëg ci ulama yi borom xam-xam yi lu yomb la ndax boo xamee say farata yi boo xamee sa farata yi rek xam aslëf ci sunna yi te jéem koo jëfe bu ëllëgee fu borom xam-xam yi taxaw xam ngeen ne borom xam-xam yi bu yonent yi wéyee kumalul awliya yi wéy ñoo ci topp te ñoom sax dañoo jaxasoo awliya yi ndax bari na si ñoom ñu nekk ñu bokk ci awliya yi fu ñu taxaw nga taxaw fa li tax ñu ne kii sàkku xam-xam waxtu wu jógee ni nga xamee ne da ngay gis sa xarit mu sañse nga fab li nga koloo woon wala yére bu rafet lal ko ci kanamam ngir di ko teral woon ko ne bëgg naa ci ni nga mel malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam te kii sàkku xam-xam ki ëppalewul tuyaaba ki koy dimbali dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban wala takun xaamisata fi tahlika Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu teg ci ne way ko kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw kun muhibban li zawi na nga nekk di borom xam-xam wala nga nekk di kii sàkku xam-xam kii sàkku xam-xam ne kii wut lu mu xam rek ak lu mu ko anam gu mu ko mën a wute donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko jàpp koy ma ngay sàkku xam-xam wala nga nekk ki koy déglu fa ñuy waxee xam-xam nga di ko déglu wala boo mënul ñett yooyu yëpp nga sopp leen ngay aji ñeente waaye bul nekk juróomeel bi da ngay alku kon juróomeel bi mooy ki ko faalewul du ko tax a taxaw du ko déglu soppul ña ca nekk mu nekkul ku koy sàkku amu ko itam mu ne kon da ngay alku ëllëg ñu ne loolu lépp xam ko mooy tax jullit ñi mën a doon bopp benn jullit ñi ña ca penku ña fa gën a sori ci penku ak fa ñu nekk fa gën a sori ci sowu benn lañu ñoo raw ak ñu bokk ndey ak baay ndax jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe ne jullit ak jullit dañoo mel ne tabax bii ni nga xam ne noonu la jullit yi jàppaloo ba tabax bi dëgër noonu la jullit ñi ci seen xol yi war a jàppaloo bu xam la itam ne bi nga xamee ne da ngay jàpp benn bant bés ko mu damm nga boole bant yu bari bés leen ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm jullit ñi bu ñu nekkee benn dañuy am kàttan goo xam ne dara du leen ñaaj dara du leen yàqal dara du leen not itam waaye bu fekkente ne jullit ñi kenn ku nekk da ngaa téye sa bopp loolu fu muy waree mooy yàqu-yàqu boo xam ne xam nga ne mënuloo koo faj te ragal nga ne boo toogee wéy ca ñu yóbbaale la ca wala ñu wàññi dara ci sa ngëm bu keroogee yoon moom santaane na nga gàddaay ndax gàddaay du fi jóg mukk ban waxtu ga noo ngi leen di delloo sant di leen ndokkeel itam ci jotaay bi yàlla na suñu borom jéggale bàkkaar yépp ñu fi indi woon faj tawat yépp defal na fan yu gudd